Rufisque va changer yow mënoo gëm loolu quoi gis nga état bi fi nekk nii boo ko laa état yi fi jógee ñun dañ doon xeex pour état bi toog parce que li fi nekkoon nekkatu fi dëgg la nag dëkk bi métti na gars yi jël nañ sañu xaalis sàcce nañ ko yóbbu ko yaakaar ne noonu la ñuy demee état bi nekk di lijjanti ñiy sàccoon xaalisu Sénégal léegi état bi mënul lijjanti xaalisu Sénégal di lijjanti lépp mais état bii nag dafa ñëw di lijjanti lépp li muy lijjantee sàcce yi noonu lay defaree dëkk bi parce que Tëngéej tey ku daan taxaw fii naan canal gi kañ lay yeggaax kañ lay tëju léegi xam nga ne canal gi moo ngi tëju léegi lii la nii gars yi ñu ngi koy dalee Rufisque va changer Sénégal va changer ñun nous sommes des jeunes yoo xamante ne soxla ñu ku ñuy may ñun kuy defar ñuy gis la ñu wax kon président Bassirou Diomaye Faye le jeune président Ousmane Sonko yéen a fi ne lii taxoon ñuy voté ñoo ko xam Rufisque va changer de barka maam Cheikh Fall Rufisque va changer incha allah gars yi ñoo ngi koy dali nii xam nga kon léegi Tëngéej baax mais li may waxaat rek mooy sañuy maire monsieur le maire bul fi teg ay cantine boo fi defee ay cantine day waral ne Rufisque dafay doon à 8 xam nga TER jaar na APS jaar léegi boo fi tegaatee ay cantine ay colonne la fiy indi soxlawuñu loolu monsieur le maire bàyyi ñu defal sañu dëkk Rufisque taaru ñu def fii ay banc defal fii lu mel ni ay genre terrain basket yu ndaw yooyu oh Rufisque va changer merci monsieur le président Bassirou Diomaye Faye yàlla defal la jàmm Tëngéej jën ñun jeunesse bi ñoo ngi kontaan ñi daan gis salté daan gis yooyu dugg sañu gémmiñ jërëjëf gars yi caaxaanuñu dañuy liggéey